Come give me some love.
call at any time, baby, you can call me. Ayo, Fatih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, dal. Xana ni la nek di rité. Dédé sen buntu gi ki bi. Dafa ki rek, dafa taw way magni gi. Ara ma asina to. Ara wax ma togu fum nek, ma esiko. Wa togu mu ngi dama ngi. Ma ko gis mo tax nga xama. Yo, Fatih lo. Fatih na mo na la dé. Tay gi. Day mo ngi solo ma. Bi lédé, ara fo dé mo. Dama dem won jaay. Nga né dal. Tay. Suma bajjen mangala mu joxon mu dama dem jaay ko yow da nga xam deka bi be di dem jaay xawma komba de gis nga buma demon fele ma jaal ma jël yoon bu sori bi ma jël ko ni ma demé ni buma nan ni ma gis nit ñi wa dara bi nak do soosu dara bi ma jiki wa yow fanti mo ma jiki yow bo do den jaay li nga sol bajjen lola ma bajjen mu ne lutam ma sol li li la solon ma dem jaay jaay bi mu jé wana la nga bay di mat sa lamine bi soy wax budé mat sa lamine bi kay mo wax la dara soy dem jaay wulo soli yow man diki naka ngay dem jaay ngay soli fanti gis nga jaay mi soy dem jaay so solé li rek dinañ xamné yow jaay deug tang pri way yow jank kombay ha man do yow ma gis jank kombay ñu ngi tok ci jonson bi tok rek ñi sansa ba wacc ba zero aha lolu mota soy dem jaay da nga wara sa be matte djije sa se be ba ba di matte sa lamine bi ma ndiki waxna la li ay way fanting ding ma ray fanting ding ma ray de waw di lolu la nek di wax luma wax lolu ngay def soy dem jaay da nga sulu be ba sa se be matte djije so gene rek ñepa xamne ka jettu eh ma ndiki sa se na ah way nak man ne yere yu ma sansé la amut man dama la ni he jëlu wa sa halal ma ngi jëlé yéré US wa la dem asil la ko ay way fanting ah fanting way fanting nana mu sol bu mat ba lan ah wayo fanting nak sa ki bi di no xoti suma malan bi di ah wayo fanting mom na gaaw de lay lay law jank kombay nga xamna sansa rek lañuy def tok ci Johnson bi rek tok ci Johnson bi rek nga sansa ni ah man na mom buma naré sansa mom dina upp de deug la wayo fanti xana nak ma demone dugale ci dede dama demone serakunda waw waw ma jene yere US li yepp roman am nga suma xarina waw te dama bëgg soy soy dem jaay rek nga sol bemba xana ma tiet ni nga gis ma ko ne ma ko mom man jiki wayo fanti li yepp fanti li mo bari na te ba jeen dina contane amut problème man sa xarit la wa bu ga moy su gene nga sensi bi mat djeje yow sensi be ba fanti ñu dem nga gungé ma ngi ñibi da nga ñibi wa tok ñu waxtan da da fanti ñu dem bi nga gis ma salu mat ma do sensi bi tay ko ñu dem ma gungé ana sa mam suma mam dafa gene ah yow fanti nak fanti sen fi nu mu mel motax may danu rek yow ay man djiku fanti li ya ma xama mané man fi lay fanti dina ko yobu de jangal may na la ko de na ko yobu de fanti man ma waru ci man jiki mom dal fum nek li yuhu rek di yuhu rek Baby, me love it when you are call me darling with you on the wise and yeah yeah with you on the wise and yeah with you on the wise and yeah ni nga jëme jëme man jikko ni no melni ni man jikko baaje
Fanting, bang Fanting, sama Harid. Kudengar Fanting, wah.
Bayan lan la no dara ha para ki bi ci para fang bi man di te wona dem setti man di yo mare ayo oppo ki do man di hey te wo ko jeno mo nga te je wa man di wayo fatting man di allah man di ki ni moy lan sa sa ma ta geja man ni ki buma la waxo sa sa be ma ta geje man ni ki dama da nga dem jeddi geje nga dugal ko sa bir gemay fanti yo de yama ko waxo man ni ki sa sa be ma ta geje moy nga sa sa be refet man ni ki ana gis lo ma sa sa be refet man ni ki ya man ay fanti na may jey man ni ki kayu ne da may jey fanti man ni ki man sama baharay man ni ki sama baharay da may jey man ni ki yo Ma ni ki yo rusto